salaamaaleykum mbokk yi yéen ñi ñuy suivre fii ci Askanu TV ñoo ngi leen di nuyu dellusiwaat ci seen émission bi ñuy am di ko àndal ak suñu jëriñ Serigne Abdou Khadir Ndiaye. tey ñu ñëw fekk si ko fii ci daaraam ji nga xam si ne moom la sanc fii muy Daarul Abraar ginnaaw bi ñu déplacé woo ñëw fekk la ci daara ji muy Daarul Abraar ñu ngi lay nuyu bu baax di la wax ne gëj nañ laa gis. di wax na xam naa namoon ngeen ñi waaye ñoo leen raw di leen tuubal bu baax a baax ci géej gi ngeen ñu gëj a gis ci bërëb bi du sunu nammeel waaye liggéey yi rek ñoo bëri waaye ñu ngi koy jéggalu mboole mbokk yëpp di leen siyaar di beral ab siyaar nag bërëb bi ñu féete muy mbokki Tuubaa yëpp di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di tàmbale suñu kàddu ci badaxtu bi bismillahi ruuhi bi tadat ila kasfi asrarin bi baatini hen tawat wax yaa ilaahil xalbi min baxdi mawtihi bi zukrika yaa xayu mi xaqan taxayumat wal xasri inna l insaan la fi xusrin illa lasina amanu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri. kon xam naa dañu koy def comme ni ñu ko daan defee rek laata ñuy dugg si ci yi nga xam ne moom nga indil mbokk yi ci wàllum faj gi ñu dugg si ci wàllum actualité. li gën a fës ci jamono bii muy wàllum nemmeeku tuur beeg am Sonko indi Adji Sarr beeg yu ni mel noo ko jàng. wàllu actualité. tey ñu dugg ci wàllu politique nag maam Thierno li ma ci doon wax daanaka waxoon naa ko dama koy waxaat rek mooy dossier bi nga xam ne fi mu ne ni yaakaar naa bokk na ci liy gën di def bës ci réew mi mooy mbirum Ousmane Sonko ndax ci kiwam bi nga xam ne dossier bi nga xam ne ñi ngi laam-laame di wax ne danañ ko laalaat ak duñ ko laalaat waaw yooyu daanaka moom kiimaan la waaye la ma ci waxoon rek laa ci waxaat maam Thierno gis nga juge bi bu fekkee déggal na ma waxoon naa ko dama koy waxaat buy jàkkaarloo ak Ousmane Sonko na ko waaj bu baax a baax a baax a baax man nag dama doon laaj ndax pare na gars yi nag ñu bari ñu naa ma xam naa yaakaar nañ ne pare na am na ku ma wax sax ne ma mi ngi dégg naa est-ce que xaw ma demut ind xaw ma waaye lu mu ci man di doon daal na pare ndax gis nga maam Thierno lu muy wax ba dugg si jàkkaarloo moom te pariwut yàlla xam na ne maam Thierno amuñu temps nag di làmbatuy wax waaye luñ ciy wax rek teg nañ ko fu wér na pare bu pare déet bu paree sax wàññiwul dara maam Thierno waaye gis nga Ousmane Sonko mooy nit koo xam ne képp kuy defanteeg moom na nga ko waaj biir ak bit guddi yi ñu toll nag moom moo ci rawati gis nga képp Macky Sall boo ko xelam naxee wala muy déglu benn borom xel mu gàtt ba xañ Ousmane Sonko candidat 2024 ndax bakkanam dana ko fekke loolu maam Thierno waa ci tànk yooyu lañ nekk yàlla xam na ne ci lañ nekk ñoom ñëpp ci loolu lañuy xëy ci lañuy gont waaye mbooloo mi nga xam ne ñooy ànd ak Ousmane Sonko it maam Thierno nañ ko sàmm ndax ñu ngi koy tegal ay ndëgg sarax yoo xam ne bu deful ndànk ci génnam yi nga xam ne mi ngi koy def di tourné yàlla xam na nañ ko préparé waat bu baax a baax te heure buy génn biir këram dañu xool oto bi xool lépp mu door génn xaayaan ku dégg séeréer nag waaye yàlla baax na maam Thierno waaw maam Thierno gouvernement bu bees bi nga xam ne moom la tegaat moom wax dëgg yàlla bi mu folli sax moo ko gën téeméeri junni yoon yàlla xam na loolu te buñ doxee ab diir nag ñëpp danañ ci marché xam ci dara waaye nag du Macky Sall de déedéet du Macky Sall du ñoom yàlla la gis nga maam Thierno yàlla bu la naree nërmeel ci kàmb rek la lay dugal te doo ko yegg Macky Sall nag moom yàlla da koo daane bu yàgg te yeggu ko ndax mooy la ko Cheikh Bara doon wax rek naan ponkal moo xam ne amoon doole loolu yor sa jaas ji ñëw foo xàcc mu dagg bu demee ba gaañu xëcc sa jaasi bàyyi la ak mbar nga jàpp ne yaa ngi ak dara mbar moomu daanaka musiba naaru lay rek la lay jural ndax jamono bu ne da ngay xàcc bëgg a dóor te fekk mbar ma dara nekkutu si waaye man yàlla xam na ko beneen bi ci des maam Thierno man sama wàllu bopp
su demee ba desul lu may ñaan Ousmane Sonko lay ñaanal loolu nag am naa ci pare droit ba tax na dinaa ci dugal samay xalaat gis nga Yewwi Askan bi nga xam ne Mame Thierno nit ñi téye nañ leen ba noppi maa ngi gis ay dirigeants ci suuf ñuy bàyyi Macky Sall di waxtaan ak gars yi ci suuf pour ñu dugal leen ci parti bi waaye man de sama wàllu bopp yàlla xam yàlla man waaye li ma mën a néew billaahi lasi jëm yi mag yi di jógee ci Macky Sall gis nga te lekk Ablaye Wade ba mu jeex ñu ne déeta waaye ñu lekk Macky Sall ba mu jeex bu ñu leen dugalee ci Yewwi Askan Wi billaahi lasi man Abdou Khadir ma seppi sama loxo ba mu set loolu moom na leer moo ko jiite déet loolu Mame Thierno loolu xel waru koo xalaat sax Mame Thierno liñ liggéeyoon bu ñu ko yàq gis nga Yewwi Askan Wi coono yi metti yiñ ci daj ba askan wi teg leen fii ñu leen teg dañoo tànnaat jëlaat lu bees fekk ceeb bi ñu tànn sa biir tànneet bañ tànnoon ñu tànnaat sax bu leen yàlla nattoo nag bañ dem jël mbalit di ko dugalaat ci biir ceeb bi billaahi la si Mame Thierno dara àdduna du ko jar buñ deful ndànk sax loolu buñ ko defee yàlla Macky Sall toogaat fii 2024 sax waaw man buñ ko defee Macky Sall lay àndal waaw loolu kay sëfut di wax sax nag waaw Macky Sall gis nga Mame Thierno Macky Sall bonut liggéeykat la waaye li ko échec loo du moom ñii may wax la yàlla xam na ko waaye liggéeykat pire boo ko bëggee gis demal jàpp Macky Sall waaye ñim àndal lu mu yàqule ñoo ko yàqal politique bu salte bii muy def ni ñàkk siis gi am ci réew mi yëpp ñooma du Macky Sall da ñooma ñi ci ginnaawam di wax képp la waaye waxtu wu leen sepp woon ci seen loxo ci kuréelam bi bañ set wicc fu ñu bëgg àgg dañ fay àgg waaw jërëjëf sëñ Mame Thierno xanaa kontaan ci lool xam nga lu tax ma gën cee kontaan nag mooy diggante bi mu am ba taxaw ne audio yi mën a ndax am na yeneen nit yu salte yu mu doon dañuy ñëw di weddi di lay naan ay audio yi monté gi kenn xamut waaye Cheikh Bara li mu def am na ci droit gis nga ba bëgg a dégg-dëgg Mame Thierno Ousmane Sonko amul kenn ku ko gëm nii tey 2022 bii ñu nekk gëmoon ko 2019 ñi ëpp solo ci moom ñëpp nag laa 2019 gëmuñ ko woon man ñi gënoon weddi Ousmane Sonko discours am sax mosuma taxaw di ko am yéene seetaan jëmmam photom sax su ma ko masaana gis sama xol day bët te tey maa gën a bëgg waa dañ ñu ko yàqaloon melalal ñu ko noo xam ne dara baaxu ca ba noppi daanaka la yàlla xam ne te fekk dara du ci dëgg waa te nag ña ko doon wax dañu doon ay nit ñoo xam ne ay nit ñi responsable nga naw leen jàpp ne lu génne seen gémmiñ dëgg la loolu nag si la dem ba askan wi baasewu ci askan wi nag dem mujj dem di seggal seen bopp di xool ba xam ne Ousmane Sonko mii lii ñuy wax ci moom melul nii Ousmane Sonko nii la mel ñu bër nag bi ñu demee ba xam ne Sonko nii la mel dañ ko jàpp waaye man maa gënoon a bañ Sonko musuma ko bëgg waaye fi ne ñi ko gën a bëgg ci laa bokk waaw liñ ci dal nag moo ci dal Cheikh Bara rek Cheikh Bara jamono bi muy wax loolu am na ci droit ndax nit moom ka nga àndal nga sañ campagne ka nga àndulu timit am nga droit loo njott ci moom mu jàpp na lu bon la sax am nga droit débatté ak say xarit ya ko senn nag ñoo matadi rek waaw waaye loolu moom moo ko àdduna daal amul solo. kon wàllum pàcc tey sëñ Abdou Khadre li nga xam ne moom la ñu indil mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo suivre mooy li jëm wàllum rab sëñ bi noo ci doxee ak noo koy fajee. noppal naa ci réew mi waaw noppal naa ci réew mi lool Mame Thierno ndax bu njëkk yàlla ci fekkoon di sangu ba tas ak suuru ba tas yooyu yëpp amatu ci ndax génn naa ci yoo xam ne heure génnam jot na ndax ci bagage yi maam la bokk jot na sëkk mu génn ndax Mame Thierno dafay bëri ci yenn liggéey yoo xam ne dafay am at yooyu am man koo génn am at yooyu am boo ko génnee du baax ci yow waaye noppal naa ci réew mi. Mame Thierno nit ñi ñoo naan rab naan jinne waaye rab ak jinne benn la bi nekk ca àll ba la ñuy naan jinne bi nekk ci biir nit ñi la nit ñi naan rab am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne amut rab amut ay wax la waaye ñooñu seen xam-xam a gàtt rek ku yàlla bind nag am nga ko Mame Thierno pour mu leer waaw ku yàlla bind rek am nga ko li fi nekk kay mooy ki am bi lay yàqal ak ki am bi lay defaral ndax am na ñoo xam ne seen rab da leen di defaral waaye du leen yàqal am ñoo xam ne seen rab da leen doon yàqal waaye fexe nañ ba limité dooleem ba mu tolloo ko seen jëmm ba macha allah doo leen indil benn jafe-jafe mi ngi tas dëkk bi nag rab ndax Mame Thierno pour nga xam rab lan la
doomu aadama yu bari ñi ngi liggéey ba sonn mënuñu am dara ñu koy jiiñ seeni mbokk naan dañ maa liggéey te fekk kenn tëlu laa liggéey say mbokk amuñ sa jot rab doo nga la sonal am na ñoo xam ne entreprise buñ dem di liggéey ñu dàq leen ñu naan tuumaal seen benn waay ci suuf naan mooy dox ci dem ci chef bi moo ma yàqal naa man nangam te fekk ramse ko dara wéru ci sa àndaale bii moo la ko yàqal te waxoo ko am ñoo xam ne maam Thierno ñi ngi sëy bu dee jigéen ñi bay bëgg de mënuñoo am doom rab am na ñoo xam ne fi ne am na jigéen ñoo xam ne fi ne bu ñu nekkee ci néegu sëy duñ fa def ñaari weer te seeni mbokk yuuxuwuñ leen ndax dañuy jékki-jékki rek xëy di daanu seen bopp di tëlli rab a koy def am ñoo xam ne seen biir yi lay jàpp rab a koy def am ñoo xam ne jigéen ñi da leen di tee sax am doom ñi am ay perte balaa sax yu bëree bëri rab a koy def góor ñi moom am ñoo xam ne day dem ba yàq seen nguura dañuy dem ba seeni si di dee duñ man dara jugal sax duñ ko man yooyu yëpp rab a koy def rab maam Thierno li muy yàq si dëkk bi kenn mënu laa wax ni mu toll am na kër yoo xam ne maam Thierno rab day dem bay dugg ci biir kër yi sax di jaxase kër gi dugg nekk ci xuloo coow suba ngoon ñu naan saytaane bi ci kër gi wala nangam nangam ñu naan kër gi wala dañ fee def dara kenn defu leen dara rab la waaw rab moomu nag maam Thierno jël leen ci ay matuwaay ba mat sëkk Senghor yi lañ ci liggéey képp koo xam ne am nga ko maam Thierno ci wàllu rab noppi na même bu dee kër gi nga xam ne dafa doon yàqit boo ko amee suul ko fa rab dootu fa yàq dara incha allah bu ngeen doon dëkk ci coow téere waaw ay téere ay Senghor la ak suñu lekk waaw takkal sa ndigg rek bu la rab yàqalatee dara man Abdou Khadir ma dagg sama kuréel dem sànni wala ma dem xool lu ma def amul dara jël nii rek takk maam Thierno rab pare na ci yow yow yaa des ci rab waaye rab desut ci yow Senghor yi kon bu dee ñi nga xam ne déedéet loolu suñuy mbiri bopp la xam naa ku ko jot maam Thierno danañ la wax bu dee koy toj danañ la wax ne lii moo koy toj incha allah. kon mbokk yi koo xam ne rab sonal na ko rek daal di jokkoo ak Serigne Abdou Khadir mu lay jox ci gàllankoor yooyu nga xam ne da nga koy takk rek yàlla daal lay musal ci wàllum rab comme ni ko waxee rab li muy yàq bëri na lool. kon dañ ci daal di jàll si Abdou Khadir ginnaaw bi ñu jógee ci wàllum rab boobu daal di ñëw ba ci wàllum nopp gi nga xam ne moom daal na jigéen ñi kii nañ ko lool. nopp maam Thierno moromantewuma ci waaye caaxaan deflawuma ko nag déedéet ndax léegi góor ñi genn wàll gi da cee bëri ñu ñàkk fayda ñoo xam ne maa ngi ciy profité sax di xamal góor ñi nga xam ne dañuy bëgg di noob lu jigéen te takkuñ ko loolu maam Thierno wax naa ko ba taay ñaanuma ci te takkuñu ko te ñoo gën a ñàkk fayda ñëpp nga naan ni te takkuñu ko nag dolli si man loolu ñaanuma ci waaw ndax dafa bari góor ñu ñàkk fayda ñoo xam ne da nga leen di noobal jigéen ñu topp leen luñ bëgg ci moom am ko duñ def fulla duñu puus duñ paas yi ñàkk fayda yooyu man Abdou Khadir nekkuma ci maam Thierno kon ki may noobal mooy ki takk soxna ba noppi soxna sa xëy di génn tànki bukki waaye jigéen ga nga takkagul moom sama yoon newu ci bu fekkee dangaa bëgg ñu noobaloo ko dama la defee lijjanti ba takk ko boo ñëwee dinaa la noobal incha allah waaye li fekk takkoo ko man Abdou Khadir noobu ma wala waajur bi nga xam ne ay njabootam dañ ko wan ginnaaw fa bëgg leen a noobaat ci jëmmam bañ jubluwaat ko lam bëgg ci moom mu koy am kooku it mën naa koo noobal bu dee ci biir néegu sëy yi nag maam Thierno ku am jom ku ne wàccoo naa ak yow waaw ndax maam Thierno gis nga jekk ba sa jabar tas nga xëy ñëw fii di sonal nit ñi naan sëñ bi soxna si ba mu demee ba tey naa nga njaboot gu sew gi man bu dee bu doon man dong sax garaawut waaye xam nga njaboot gu sew gi yooyu tax te fekk aramse ko dara wéru ci ndaw si nga nopp du njaboot gu sew gi fi bàyyi dee leen wax li am gis nga yooyu nag jekk ba muy am balaa caa nga jël say matuwaay liñ naan daw sa ba ngay ami tànk liquide bii maam Thierno dama leen waxoon ne gépp góor gu ko am nga diw ko sa sàkkara sëy ak sa soxna billaahi lazi noob la goo xam ne day sax giiru dund doo ko waxati muy bañ dana la déggal ba noppi dolli si seen diggante yéen ñaar bàmmeel moo leen di tàqale maa ngi ñëw bàmmeel moo leen di tàqale leneen ku la wax ne mën naa yàq seen diggante nee ko waxoo dëgg ba noppi dolli ci tasxiir la maam Thierno même bu fekkee jigéen gi la jigéen gis tamit bu ko soxlaa da koy am moom it bu boobaa da koy diw ci kanamam daal di sëy ak jëkkëram bu ko defee ba boobaa lu mu bëggati ci jëkkër ji dana ko am te jëkkër ji bu ko waxee na bu xëyee na ko dama lay may sa baat na ko wax ne ko waxoo dëgg de te xam ne du am billaahi la si du am lii maam Thierno koo ko def bàmmeel moo leen di tàqale te dana la bëgg nag ni xar mu mii na borom di bëggee borom liquide surtout si kii kon loolu wàccoo naa ceeg yéen
ku ci des yaa ci des ku nekk nag yor sa jabar nekkee si naka sudul noonu jéemoo ca dara ñu wax nga naan xam-xam amut waa baax na bàyyi ba lakkale door a ñëw naan door a nangu xam-xam loolu mën na ñàkk kon maam Thierno ñoom wàccoo naa ak ñoom daal. kon daal wàllum nopp bi maanaam muy góor muy jigéen ku ko ci soxla rek bu ñëwee bu dee su ndaw see moom nga koy jox. mu régler problème am di ko rek affaire bi rek. incha allah. sëñ Xaadim waaw ndomba bi gannaaw sëñ Xaadim mooy borom ndomba yi ndomba bu kawe gars yi mu ngi wax ndomba bu kawe. jërëjëf sëñ maam Thierno sëñ maam Thierno wàccoo naa ak réew mi wàccoo naa ak waa bitim réew lu ñuy laajati ndax yow bu dee ci am-am wàccoo naa ak yow bu dee ci wéradi wàccoo naa ak yow bu dee ci noob nit ñi jubla wàccoo naa ak yow lu ma leen deselu ma leen dara maam Thierno gii nag saa gosu boppa lii mooy ndomba kawe gi maam Thierno ma waxoon la ne ndomba la goo xam ne billaahi la si képp ku ko am wërsëg dana la bàyyi ko penk soow mooy ñeenti fenêtre yi junj boobu loolu lañ ci jublu yu xonq yi ñeenti fenêtre yépp xewal dana la fa jógee penk soow bët gànnaar saalu billaahi la si te amul lenn luy génn ci ñeenti xibla yooyu maam Thierno man ci yow dara képp ku génn ci ñeenti xibla yooyu def ci yow dara man Abdou Khadir ba ma ko waxee ma dagg sama kurus delloo la sa xaalis billaahi la si maam Thierno kii xam-xam piir moo ci nekk te dara rëx ko alxuraani neen la man la maam Thierno waxoon naa ko fi liggéey bi yombut juróomi isi bu bàqara mi ngi ci biir yii ci kaw nag saay mbira loolu rek laa ci mën a junj waaye juróomi isi bu bàqare ci boppam mi ngi ci biir te loolu ku ci yemoon mu defar sa àdduna kon ndomba la goo xam ne ku ko am billaahi la si man Abdou Khadir maa ko wax ñàkk da ngay tàqale koog moom say mbir dana dox ba nga yëg ne mi ngi dox kaaraange da nga ko am ba yëg ne am nga ko waaye loolu bu ci yemoon sax mu neex du ci yem maam Thierno bayre dana la bàyyi ko penk soow bët gànnaar saalum billaahi la si lu fay jóge te bëggu la am naa féq la ñëpp bëgg la mënta nekk ndax yàlla amu ko ba kenn di ko am waaye ku dul am naa féq dana la bëgg suñ ci yemoon mu neex maam Thierno kii ku ko am saw fan faaw mu gudd billaahi la si da nga wér saw fan dana gudd xanaa nga dund ba dund sàppi la rek nga tekki teg ne dugg ci néeg ñaan yàlla sa bopp ndax danay am ci gaañu baax ñi léegi-léegi ñuy faral di jëfandikoo lu mel noonu waaye bu dul loolu maam Thierno wàccoo naa ak yéen mooy ndomba kawe bërëbu liggéeyukaay bi ngay nekk da nga fa yëkkatiku ba yëg na yëkkatiku nga fa say patron ñëpp ci yem dañ la teg place ci kaw billaahi la si kon sëñ Ibrahima ginnaaw bi ñu jógee ci ndomba gi ñu daal di jàll nag ci bii nga xam ne si ne moom la ñu tëjee muy wàllum kàttan tam sonal góor yu bëri ñu sëñ bi rek yooyu noonu ñu ko yëngal bu baax. maam Thierno maa ngi ci wàllu kàttan tuuti. maam Thierno wàllu kàttan gaa ñi dañ doon laaj lu jóoni lañ soxla ñun. nee na traitement bi yëpp day yàgg. maam Thierno liggéey nañ ci doom yoo xam ne naturel la. wàllu kàttan bi maam Thierno gaa ñi dañ doon wax ne dañ cee soxla lu jóoni liggéey nañ ci doom yoo xam ne naturel la kum neex boo ko jëndee tojal nga xool loo ci fekk lu dul sunguf man Abdou Khadir nga wax ma maam Thierno da nga koy naan léegi benn doom boo ko naanee tukkil sa àdduna ci bis bi yépp bu la neexee billaahi la si bu la neexee nga sëy 1 heure de temps daanu dugg ci wana wi wut ndox naturel raxas sa sàkkara ba mu set ñëw mën a sëyaat yaay sonn bàyyi te billaahi la si palante bu set wécc lañ ko liggéeyee kum neex nag boo jotee doom bi maam Thierno xaral loo ci gis lu dul sunguf man Abdou Khadir wom kii nag 10 doom lay def kum neex nga jënd benn doom bi isee kum neex nga jënd pot bi bu dee pot bi 10 doom lay def waaye maam Thierno képp ku ko am da nga koy naan léegi gis ko léegi te da ngay mën a sëy 1 heure de temps ba mu jeex nga sëyaat 1 heure de temps raxasu ñëwaat bu la neexee yaay bañ waaye moom nag pour mu leer benn fan la lay yor benn fan comme tey boo ko jëloon ci suba gi bis bi yépp moom heure boo soxlaa kàttan yaay bañ waaye nag 24 heures dafay mat sa lay jeex loolu moom na leer kon yéen ñi bëgg a traité wu waaw boo doon jël 10 jours daal day jeex. lii ñi ko gën a tax a jóg sax maam Thierno mooy ñi nga xam ne dañ leen a may soxna tañ bëgg saa dem lu irsan daal ka irsan rek
waaw borom kaa instant yi daal wàcc nañu ak ñoom incha allah. jërëjëf kon sëñ bi lay tàgg. jërëjëf sëñ Maam Thierno xanaa di santaan mboolem mbokki réew mi yëpp ak mboolem mbokki bitim réew di leen tuubal ci kàddu gi lu ci dëng sunu matadi la waaye lu ci jubit ñu santee ko yàlla di fàttaliwaat bu baax ba